Jàngum làkku wolof xeeti waat yi. Lan mooy ab baat? Tekki. Ab baat mooy bennal bu gëna ndaw bu am maana bu bokk ci ak kàddu. Ci biiru kàddu waati ay diggante ñoo leen di teqale. Misaal: kàddu gi ëmb na juróom-ñaari waat. Moodu dem na jàngi ca daara ja. Xeeti waat yi. Tekki. Xeetu baat mooy giir gi baat bi bokk. Ci wolof baat yu bari seen xeet dafay soppiku. Misaal: sedd na lool tey. Dama ragal sedd bi. Ndox mu sedd laay naan. Sedd ci kàddu lim benn. Jëf mooy xeetam. Ci kàddu lim ñaar. Sedd tur mooy xeetam. Ci kàddu lim ñett. Sedd melalkat mooy xeetam. Misaal: xeetu baat mën nañu jàpp ne mooy giiram. Dañuy faral di jaawale xeet ak taxawaayu baat. Taxawaayu baat mooy gëdd bi muy am ci kàddu gi. Teewlu. Noonu ci kàddu gi muy nekk baat bi taxawaayam dafay soppiku. Misaal: tool bi naat na. Bëgg naa tool bi. Ci ñaari kàddu yi ci kaw baatub tool dafay des di aw tur mooy xeetam. Waaye ci kàddu lim benn jëfkat la mooy taxawaayam. Te ci kàddu lim ñaar mottal la mooy taxawaayam. Xeeti waat yi. Ràññatle nañu fukki xeeti waat ci wolof. Tur yi, ràññatlekat yi, kuutlaay yi, melalkat yi, jëf yi, yokk jëf yi, lëkkalekat yi, jiitu tur yi, baat kàddu yi, dogotiit yi. Njàng mi ci topp. Tur yi.